moom mi di wuyoo ci turu Sat Sadia mi nga xamante ni moo nekk ci Facebook bi moom moomee na ngeen xam ne rëccul benn yoon ñi nga xamante ni ñooy gendarmerie yu féete fi nga xamante ni moo di Colobane. moom moomee di Sat Sadia nag ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ko moom moomee dinañ ko yóbbu tey fi nga xamante ni moo di ci kanam procureur bi ginnaaw bi nga xamante ni defoon na publication ci Facebook bi doon attaqué ki nga xamante ni mooy général Moussa Fall. ginnaaw bi Pape Ndiaye génnee doon wax ni général Moussa Fall mii kat ñu koy attaqué nii kat teguñu ko fenn teguñu ko ci benn dëgg te man xam naa ci lu bare si noonee la Sat Sadia defoon benn publication doon commentaire ci waxu Pape Ndiaye joojee ba xëy na ba tarxiis daal di dugg ci mbirum général Moussa Fall moomee ba wax ko loo xamante ni xëy na yenuwul maanaa ba ñi nga xamante ni ñoo nekk ci section de recherche gendarmerie Colobane di ko wër ba fi nga xamante ni moo di sa bureau nekk sa sali fa lañ ko mujjee jàppee moom moomee nag bu ñu war ko présenté tey ki nga xamante ni moo di procureur bi ndax nag day fanaan tey fi nga xamante ni moo di prison ba wala lañ koy bàyyi dinañ ci xam dara kookay di wuyu ci turu Sat Sadia